su ko defee mel na ni ñu doon teel kàddu gi agsi na waaw dañ ko doon teel rek ngir day am lu ñu doxee suñ tollee ci waxtu tàmbali rek mbooloo mi toog di xoolante lu teel ko kàddu gi waaye agsi na kon amatul lenn loo xamante ni daal waroon ko fi teg kon mu ko defee bisimilah. jërëjëf Alxaaji Pape Mboup yal na yàlla fay la ci daraje rasulillahi yow mi yore woon kàddu gi ak ñun ñëpp benn lanu dama nekkoon ci jàkka ji doon jiite la fay la dépp yow ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax rek ci ki nga nuyu léegi muy Alxaaji Mor Sarr tàggkat sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy jiital ci nuyoo bi ndax moo war a alimenter xol yëpp ci kanay rasulillahi waaye nag ci nuyu bu baax mbooleem kilifa yu tedd yi nga xam ni teew nañu ci jataay bi ngir yàlla ak dabu si yiw waaye ngir yàlla ak wóllëre ñu ñaan sunu borom tànku ñëw yi ak yu tellu yëpp yàlla na ko yàlla def tànku yiw ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sunu femme yi nga xam ni ñoo ànd ak seeni góor taxawal lii daje bi yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu daje yàlla nekk jaamu yàlla bu yàlla di nangu jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi indi ku miin jëmmam rahmatullahi alayhi mu ñëw ànd ak famille Baye Allah suba kaamil bi nu fi jàng ñaanal nañ ci sunu Baye Alaaji Basiru Gueye ndax moom la ñuy rendraale orange ci bés bi mu ànd ak ñi mu àndal ñëpp fa tabaarakallaahu dikk teew bu ñu tuddee Baye Alaaji Codé rek dañu bàyyi coiffé génn ci ay xalaat yu rafet ba yàlla dogal ñu ak si fii tey kon yàlla yàlla bàkkeel ko ñu nuyu ko baax ziyaar ko wàcc ko ci wàcc waayam moom ak ñoom xaas Ousseynou ñëpp ak ñi ba àndal fa tabaarakallaahu bu ko defee rek yeneen kàddu yi bu ñu demee ba ci kanam daan ko wéyal incha allahu taala waaye mu ngi nii toog waaye Alaaji Pape Mboup moom itam bu Cheikhul Khadim moom itam di su jox soxna aji man leen mu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي barke borom Tuuba fas yéene liggéeyal suñu borom ci xasida yi maam borom Tuuba ñu ngi siyaar ñëpp su leen balu àq leen baal àq di ñaan suñu borom jéggal ñu ñun ñëpp suñuy bàkkaar ci barke Seydina Muhammad di siyaar bu baax a baax soxna ak su ndaw mi nga xamante ni moo jiite mbooloo mi bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima ya rabbana inna
ànd ak sunu yaay ak sunu mag yi daan fi tax ñoom tamit ñoom tamit ndeysaan ñoom ko ba tey moom tamit ne sunu mag sunu lépp wax nga ko tey suba yàlla dogal ñu amuloon programme sax ndeysaan Mame Balla yaakaar naa ne Alaaji Papa Tuuti xam naa ni ñu ngi jàkkaarloo ñoom xam ne ñoom fu ñu tudd suñu borom dañu yemee ci moom bu taw ci barkeel
ndax boobu ba tey sunu yéene moo nekkoon balaa jotaay bi di àgg ñu dajeek sunu soppe ñun ñëpp oustaz Fatma Coumba Anne yàlla dogal na ko Baye Mbër Mbuub bu Maam Malick moo nekk noonu oustaz Baye Mbër Mbuub bu Maam Malick depuis ci 5 heures la fi ñëw tàkkusaan wala te suba la ñëw dem këram tàkkusaan mu waaj ñëwaat boobu ba tey bi mu yëgee ni oustaz Pape Anne mooy ñëw mu ni du ñibbi day toog xaar la ba nga agsi cofeel doxul jàmm fa tabaarakallaahu Pape Anne nga xam ne présidente Adja Absa am ni dalal xam naa après ma ñëw oustaz bu ko suñu papa li leeree
Alaaji Njaga Ndooy fa tabarakallahu yàlla dogal mu bokk ci ñi ñu dara jaale bés bi aja ab sa wooma léegi ne ma Njaga Ndooy man ak moom depuis ba may door lii la mu ànd koog ñun bu ñu daan def annonce yëpp Njaga mii moo ko daan ànd ak ñoom nekk ak ñoom ci koñ bi nekkin bu rafet ba yàlla dogal mu sàcc ñibbi ca te loolu lañ ko doon ñaanal waaye ñuy taxawalaat bés bi jëlaat cër bu toll noonu tegaat ko ci loxoom te muy cër boo xam ni moo ko moom ndax si cosaanu jotaay bi la bokk. kon xaaj Njaga soxna Absa yónnee na ma kàddu yu bare jëmale ko ci yow ngir ay sant ak feddali kóllëre sa diggante ak ñoom ñu ngi ñaan suñu borom ànd yooyu yal na ko yàlla saxal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alxaaji Zal ñaan moom itam di pare ci bés bi fa tabarakallahu di ko yàlla baaxal moom itam mi ngi nii teew fa tabarakallahu Cheikh Mouhamadou Taha Gueye bu suñu bàyyi Bachir moom itam mi ngi nii toog ko ba tey ngir yëg ni jotaay bi di jotaayu kenn jotaayu baayam la muy alaaji Bachir Gueye kon Mouhamed Taha sa teewaay bi sa toogaay bii sag bu rëy la ci jotaay bi waaye di nuyu bu baax oustaz Pape An ñi mu àndal oustaz Maodo Malick An fa tabarakallahu di rakkam mi ngi nii teg toog fa tabarakallahu waaye fekkoog doomam oustaz Abdoulahi An moom itam fa tabarakallahu di doom ci oustaz Pape An moom itam mi ngi nii toog ànd ak oustaz fa tabarakallahu ñoom ñaar ñi ñëpp ñu ay borom xam-xam ñu ñëw gunge oustaz Pape Makumba oustaz dégg nañu sa teewaay ci Daaru Salaam soow ci sombi la soow ci sombi nag dina ko yokk ñett dina ko yokk weex dina ko yokk bari dina ko yokk neex yow sa teewaay fii tant bi amoon na valeur ndax yonent bi lañ ko dara jàll waaye bu ci Safirul Moustapha teewee valeur tant bi yokk na yow ambassadeur Seydina Muhammad yow jéggi nga ay frontière fa tabarakallahu ci xolu jaam yi foo xam ni sa jëmm àggu fa waaye sa kaddu moo fa àgg ba xol yépp di nux nuxi ci cofeelu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yow ambassadeur bu rëy nga ci ëttu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotaay bi boo teewoon ñu jox la nga ñaan dem jotaay bi sabu na ndax yow foo teew fa tabarakallahu rek jotaay boobu ëpp na valeur jotaay boo teew loolu nag du yow mais yonent bi ngay tagg la waaye nga koy tagg ba noppi teg ko ci xam-xam waaye teg ko ci jikko waaw bil ilmi nuhyi diin laa bi xuraafaati wala taassufi wala tafadduli nardaahu waaye bil ilmi wal axlaaqi bal bi tamassukin bi kitaabina wa bi ahmadi wa hudaahu te yow ci loolu nga teg sa tànk fa tabarakallahu moo tax ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan yàlla dolli maraati bi yal na yàlla dolli cër yi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Daaru Salaam yëpp bëgg nañu xol yëpp tooy na bi ñu la gisee. tintinaamo tiniimo sunu baay waaw tukulóor yi ñoo wax loolu sax tukulóor yi nee nañ soo neddoo tiniima tintiniima tiniima tintinaamo tiniimo loolu moo ci nekk fa tabarakallah waaw xam nga cofeel doxul jàmm tukulóor yi ma ñun wolof yi loolooy lan. waaw mooy nit bu la yëgee wala ni dafa la yëg li jaadu mooy yow nga wan ko ni rek yëg naa. waaw nga rendre ko la monnaie. oustaz Pape An yëg na ni waa Daaru Salaam dañ koo sopp moo tax li muy xat muy naa fi jaar les 5 minutes de Pape An boo ko fi defee dem sax ñun sopp na ko. ndax ñëpp koy suivre kee sama yaay la Adja Ndeye Diop. am ci sa soppe yi la bokk fa tabarakallahu ak waa Daaru Salaam ñëpp fa tabarakallahu waaye cofee soppe yi ñun ñoo ci jiitu. ñëpp daal ñoo sax ñun ñii waa kër yonent bi ñu ñoo jiitu si cofeel ndax sa tedd waaye ndax sa yiw kon yal na yàlla sàmm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam góor gu baax mam Cheikh da nga sori moom ndeysaan dafa discret moo tax day préféré effort di kilifa président dafa tabarakallahu lépp këram lay xewee ñu ni noonu fa tabarakallahu ana Ousseynou kii mooy Ousseynou Boore Oustaz Pape An moom itam di lépp mbootaay bi defal yëpp fa tabarakallahu mu ngi noonu fa tabarakallahu yàlla barkeel Oustaz Ngañ mi ngi nii fa tabarakallahu dëkkandoo
sëñ Mbaye moo fi nekkoon sànq di tag yonent bi Cheikh Bira ngi nii waaye ñu ñaanal bu baax Hadj Mor Sarr ndax tey bu waa Daaru Salaam sukurul wasaa'ik waajib sant la dafa jaabu ndax bu ñu jotee ci oustaz dañ nga ci effort yu bari am na ñu taxawoon ci seeni ruq naan moo day wut tur oustaz Pape Hann bi ñëw waaye tey am na lu gàcc ndax oustaz bi nii kon yàlla sàmmal ci dara yéen ñu sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko yàggal ndax oustaz dafa war a gàmmu moom la ñuy jox bala maa jox oustaz nag dama bëgg waa mbootaay bi ak ñi fi teew ku ci nekk nga xool sa morom may ko petit sourire ba noppi jox ko loxo ne ko baal ma ak ñun ñëpp ñu dund am ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ak bëggal soppeem lu mu xat-xat mu daf ko ñëw loolu la wax loolu la def imam ratibu almadi 2 la julli nañ ci jumaa ja ci taxawaay yu am solo yu fa mbokk yi liggéey doyloo ko ci lépp waaye mënoo nekk imam comme wax sànq daaneel sa kaddu ñuy joxe ay kaddu nga daw te kaddu yo teewloo ko day neexal te du neexal ay li ñu miinoon mooy heure bi daan na fekk lu bari jàll kabala yi doog a commencé ngir kóllëre ci Alaaji Pape Ndiaye tey nag bañ rek yëf yi yàggee ci suñuy loxo ndax yaa moom nag bi kum dëgul dara doo lay ndax lii ci façon bii yàlla dogal na Adja Astu ak ñu bari ci mbooloo mi yàlla dogal ak coxeel ci nun muy yàgg noo invité ci yëf yi waaye na muy xate tax duñ ca barkeelu yàlla dogal bis ay yooni yoon mu ni ma may ñu ñun yonent bi lañ fi nekkal ma ne ko yéen da ngeen am ay bis yu xaw a tegaloo mu ni waaye may ñu rek ñun yonent bi lañ fi nekkal ma ne ko kon léegi pour mu bañ a metti dinaa leen may bis boo xam ne du man maa koy jàpp Oustaz Pape Hann mu ngi ci dëkk bi Oustaz Tafsir Gueye mu ngi ci dëkk bi ngeen xool ku leen ci neex ma waxtaan ak moom na nga leen ko may mu ni ma Pape day suñu soppe la feeñal joxe lu rëy moom xamal sax 5 minutes de Pape Hann moom Adja Assoudou bii tabaarakallaahu mbooloo mi nag keroog bi ñuy ñëw ngant ya ko waraloon daanaka ginnaaw si gi sax am na ñu bëree bëri kaas xataraayu yi yàlla ak tefel looloo waral lii biñ ci waxee ak moom mu ni bu ngeen sax dérangé wu ma ne ko ëpp naa def kilifa du la may lépp nga jël lépp mu ni boo wootee rek mu doy ngir yàlla ak mbaax xëccuwul dara réyalul dara waaw doy na sëkk ci succès nga nekk tàggati diw doy na sëkk ci succès nga nekk jullit nekk njaboot yonent bi ba noppi di ko bëgg doy na sëkk succès yonent bi mooy tax ngeen génn seen alal kon nag loolu tuutul loolu moo leen boole ak moom ko defee kàddu yi du mën a bëri ci ñun ndax it lii sunu sag la ndax xataayam xam nañ ko bu amoon ngànt ñëwul ñun dinañ ko comprendre mais nit ñi mën nañ ko bañ a comprendre kon nag Oustaz yal na dëgëral la yal na la sàmm la te aar la gëm nañ bu baax a baax yaa ngoog wala maa ngoog waa kër Baye Bassirou Gueye ci doon rendre hommage sànq la ñu dem jëm toogaay bu yàgg ak ñeneen pare Serigne Ndiaga Ndoye ak Serigne Zal Niang ak Demba Niang ak Khadim Samb moom lii 150 000 la génne fay ko ci ba noppi joxe enveloppe ak teranga yaatoo yaatu kon nag tabarakallahu Baye Bassirou Gueye ma jaay nee na doomu mu ngi nii di Oustaz Taxal Gueye tabarakallahu moom di bu baax a baax moom di wutu Baye Konde su ko defee loolu la ci doon wax rek Pape Oustaz Ngagne Bouba Ngom ñëpp ngi fi nga doxal ko rek comme buñ ko mën a téye nag nga xam ne war a gàmmu ji loolu rek a tax ñu gàttal bu baax a baax. والنبي والماء
ginnaaw di nu sant yàlla julli ci Sayyidina Muhammad ñu ngi ñaan bu déwénee yàlla bu kenn manqué ci darajay Rasulullah maa ngi nuyu waa Daaru Salaam yëpp nuyu sunu waajur yi nga xam ni ñoom itam ñoo nuy witt li ci jotaay bi yal na yàlla gën leen fi bàyyi nu wér suñu nuyoo bàyyi mbay mbuub bàyyi mbër mbuub ca tase bàyyi mbër mbuub a ngi nii sama góor gaa ngi nii yàlla nga dund ñaar téeméeri ak juróom nee na ëpp naa def nee na doyul de doyul toogal bàyyi mbër bismillah ñu koy nuyu sunu waajur yëpp nuyu président Adja Assou nuyu borom kër bu baax bi Alaaji Cheikh Tidiane Sy nuyu njabootam gépp nuyu nag soppee si Muhammad yi leen ñaanal yal na yàlla yokku leen dëgër Oustaz Ibrahima Diop sunu soppee bopp di ko nuyu di ko ziyaara di ko ndokkeel nga xam ni sunu taxawaay bii noonu la war a mën a ñëwee taxawaay bu ni mel moom Oustaz Ibrahima Diop sunu xaritu bopp di ko ñaanal yal na yàlla yokk ko dëgëral sargal Serigne Modou si sama sëriñ gis boobu nag kenn du ko wuute incha allah yal na yàlla mottali ko yàlla def ci ndam ci daraja yi Rasulullah Alaaji Mor Sarr tu bopp maa ngi lay nuyu maa ngi lay ndokkeel maa ngi lay ñaanal yàlla bu la kenn ëppale ci Seydina Muhammad yàlla yokku la dëgër sa jigéen yii sa yaay yii cofeel bu nu am ci yow rek delloo nga leen bëgg ëpp ndax seen bis bi ni mu la ñore yàlla yàlla yokku la dëgëral ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nuyu ñi doon bàkk yàlla léegi di tàgg yonent bi ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàlla yokku leen dëgëral di nuyu Haj Malick Al ak Ablaye mi nu àndal yàlla yàlla yokku leen dëgëral mbokk yi lii dafa dal xel mag ñee léebu ni bëgg suukar bu dee ci saaku suukar kenn ko yet kon lii yàlla nanu ci yàlla rey li nuy ñaan yàlla rey nu mooy bëgg Rasulullah di nuyu sunu waa kër Baay yi doon yor tabale yi léegi sëñ Mbay Tiri Mbay ñu ngi lay nuyu yaag sangu yu tedd yi nga àndal yépp yal na yàlla yokku leen dëgëral ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaan daal mbokk yi damay wax gàcce la ci jullit nga gëmmintu ba yeew ba gëmmintuwaat te julli wuloo benn yoon ci Rasulullah ndax moom bu nekkee ci yow nga yëg ko di nga am teraanga àddina di nga am nga neelu àddina ni nga koy amee àddina bay bëgg noonu nga koy amee àllaaxira loolu nag dara du la ko may lu dul bëgg Rasulullah dara du la ko may lu dul bari ci looy julli ci Rasulullah koo xam ni boo jullee ci moom benn yàlla julli ci yow fukk nga julli ci moom fukk yàlla julli ci yow téeméer nga julli téeméer yàlla julli ci yow junni yoon te ku yàlla julli ci yow junni yoon sa yàpp yaram xaram na safara wax naa ko démb toog na guddi goo xam ni mënul nelawul ba bët set moom Rasulullah ba bët set nelawul mu mel ni rek dafa amee insomnie mënul nelaw moom Rasulullah xam nga lu ko teree nelaw bi ko yàlla ne maa ngi julli ci yow maak malaat
bi loolu kenn xamul ko loolu inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi loolu dafa jar a seetlu de njool màkk toog guddi lépp nelawul ba rasulullah buur bu toll ni yàlla bind 124 000 prophètes téeméeri junneeg ñaar fukki junneeg ñeenti junni yónni ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñaar fukk ak juróom mu def leen ci alxuraan ulul azmi yi di juróom amul ko ci yàlla mës a wax ne julli naa ci yow ku du rasulullah yàlla ni ko man yàlla mag malaaka yi lu ngi julli ci yow rasulullah joxoñ jullit ni yaay wala si na am yéen gaa ñi jënd carte liimaan ni ay jullit ngeen sallu alayhi te loolu kenn xamul loolu dañ koy romb rek seetlu wuñ ko man yàlla maa ngi julli ci rasulullah du ma ndongu de ak malaayika yii xam nga malaaka du góor du jigéen malaaka du lekk du naan malaaka amul xel amul bànneex xel dong la am malaaka xel rek la am waaye doomu aadama am bànneex am xel les animaux mala yi am bànneex amul xel nit am xel ba noppi am bànneex yàlla ni man yàlla maak malaaka yi ñu ngi julli ci rasulullah yéen wax ngeen ni ay jullit ngeen ñu ko waxee yàlla mu ni sallu alayhi na ngeen julli ci moom bokk yi yàlla rek moo xam loolu kenn xamul bu doon loolu Cheikhul Khadim bàyyi Serigne Saliou bàyyi Serigne Fallou Mawdul Hakim ne Ahmadu Serigne Bamba wax ni maqaamaatu xayril xalqi an ghayri bihi mughayyabatu mu ne xam nga nooy defa mu ni fal taqra an surati najmi bàyyi Serigne Fallou ne dara jëy ngën ji mindeef damay Rasulullah nee na ki ko xam mooy yàlla Serigne Bamba ne boo bëggee xam ñoom màkk nu mu toll ci yàlla demal ca saaro wu ñuy wax wa najmi iza hawa maa dalla saahibukum wa maa gawa wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwaa zu miiratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'laa summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa maa kazaba al-fu'aadu maa ra'aa sama waajee yow keroog la yàlla ni di mu déparé Makka jaar Baytul Maqdis Sidratul Muntaha yàlla ne njool Makka dugg ci sama kër kii ni mu tegee ak man comme xalaat ñaari ko jot comme diggante xala ak ñaari ko jot xam nga xala waaw buuj hélas dem ñu ngi lay ziyaara bismillah sunu xaritu bopp si Omar Dem ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay dokkeel ñu ngi lay ziyaara bant boobu ngay lem takk fii buum bi ñuy teg fett gi mu dem noonu la Moustapha jege yàlla yokkal ma rajo bi rek ma war a gàmmu ji ba fajar léegi nii yokkal rek balaa baat bi sonn dina sonn من قاب قوسين منير لربه تنافذ الليل ثم هذا المعالي في البرية كلها دنوك إذ قتيبت وحدك خاليا ولم يكن بيغا فاكي جكر يا ولم يكن جيو داني ادي جيجي في البرية تجي في يب فغا اكي مسفر يا رسول الله دنوك سجيجي يا رسول الله bi ngay jege yàlla sax jege is xutibta jamono ja ngay wax ak yàlla
waxdaka yow dong xaaliya mbir moom ngay aji wéet loolu Alxaaj Mouhamadou Mansour wax xoolal fi mu àgg benn malaaka mosu fa àgg malaaka yi nga xam ne yàlla ne maag ñoom jegewulu yàlla de ñii ngi fële Jibril alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy sangu malaaka yi bi njool màkk àndeek moom ba Sidratul Muntaha Jibril dani ko su ma passé bi bi jéego leen a aslaka avancé walam yeddu daani sëñ Thierno si ah kii bi ñëw nag seetu Cheikh Seydi El Hadji Malick suñu sëriñu bopp sëñ Thierno walam yeddu daani fi lbariyati kulliha جنوبك إذ قطبت وحدك خاليا seen waajee bari doole koo yaakaar ka mu yaakaar koo ba ka mu yaakaar waaji nga yaakaar moom la suul fakrim bi man asra billah laylatan maa ngi ñaan ku bëgg yonent bi nga def nii sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg yonent bi fa akrim bi man asra سبحان الذي أسرى بعبده ليلا فأكرم بمن أسرى بالله ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى فأكرم بمن أسرى بالله ليلا الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا فأكرم بمن أسرى بالله ليلا إنه سميع بصير فأكرم بمن أسرى بالله ليلا وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل فأكرم بمن أسرى بالله من دونه وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا فأكرم بمن أسرى بالله يا أمينا دينو بتي سما دي جوم ñaar romb séddi fi ñu teug dugg ci sama kër gi yàlla ne sama waaje yow bi talaka sab'ati ma qala yàlla ne ko maa saxal ba soo ma taxee. fàttali bi man la saa yàlla ne ko bi nga ñëwee sa bëtu oom yi teggi ko wul ci say bët yow rasulullah. fàttali bi man la saa yàlla ne ko yaay yaru yow rasulullah. fàttali bi man la saa. Alxaaji Mouhamadul Mansour borom ñaari kaala yi ne ak fa akrim kaw téefu tedd bi man ca ka nga xam ne asra xam asra du benn. أسرى فعل متعدي سرى فعل لازم له عليكم السلام ورحمة الله عليكم السلام الحمد لله وكل فعل متعدي ينسب مفعوله مثل سخاء ويسر xam nga naan na ak nandal na du benn ku naan rasulullah ku ko nandal yàlla sara ala alburaqi fi muntahalahum jaa alxilafu faraji ajullakum bihimi asra bihi llahu tasrifan li mignatihi hatta raa ma raa min ayyi jusumi fa akrim liman asra bihi llahu fa akrim liman asra بمن أسرى بالله ليلة ما يسلك السبع كما قرأ كيفك تدقى كيفك تدقى بمن تكذا خمني أسرى رنيانا الله يا ليلة أسدير بكتكي دينغلو ليلة doole ci guddi gi rek as diir rek ci guddi une heure mooy la car le départ Jérusalem ñu fi demee aller 1 mois retour 1 mois ci guddi gi yool Makka jaar na Jérusalem yàlla dekkal yonent yi mu jiite leen ñaari rakka romb asamaan yi benneel Adama fa ne ñaareel yu tele yi see fa ne ñu lay Seydil Hadji Maam nga xam naa asamaan bu nekk fa toog bi aadamin marra Isa Yusufin
wa xanuuxin suma Haaruna Muuse wal abi rahimi premier asamaan Adama fa ne deuxième asamaan Isa fa ne troisième asamaan bi ay mara Yusufa fa ne quatrième Haaruna fa ne cinquième mara Yusuf xanuux moo fi ne mooy Idrissa quatrième Haaruna cinquième sixième Moussa septième asamaan yu jàll Ibrahima dañuy continuer Jibril ba Sidratul Muntaha keroog la jor Màkka ni dégg naa juróom-ñaar fukki junni yoon Jibril naan ma avancé ma ne ko Jibril lu tax nga yem fii mu ne ko bu ma passé benn jéego leere aras lakk ma njol Màkka yi dem mu naan ko avancé Moustapha yi dem mu naan ko avancé ba njol Màkka yem ci tapis boo xam ni moo gën a nooy ndox ña ngi ko ràbbee Zabarjad ak Marjaan nabi dëkk ci wàññeekuwaay Jibril ne ko looy wàññeeku dangaa ragal nabi ne ko damaa yëg ni maa ngi dugg biir kër yàlla nu mu gëstu Jibril ne ko Jibril yàlla du yónni ko ñaaw Jibril yàlla du yónni ko ragal Jibril yàlla du yónni ko amul mbokk boo amul mbokk da ngay yomb song boo amul fit li nga war a wax doo ko wax boo ñaawee nag doo neex a bëgg bay neex a gëm bay neex a déglu looy wàññeeku mu ne ko maa ngi dugg biir kër yàlla samay dàll lay simbi dégg kàddu yàlla ni ko solo say dàll doo Moussa solo say dàll Moussa ci suuf laa ko recevoir suuf daa tilim suuf daa set suuf daa tàng ma ne ko fàq laana alayka innaka bil waadi muqaddasi tuwa rasulullahi solo say dàll yor maa ko sol dàll dugg biir kër yàlla jàkkaarloog yàlla gis jëmmi yàlla góor gi ni fa akrim kaw defuk te dak الله يعلى الليلة أسديك بديك بطلق السبعات ذاك العالية ومسر بيا جهد قوم يخترخ الخطي السبع جروم نيار أسماو أسمان جروم نيار لو أسمان أبتبا خيي ديلي suuf daa xotti ko ba ci suuf asamaan nag da nga naan première deuxième mooy déele mooy première asamaan deuxième asamaan ba septième asamaan Rasul xotti ko bët asamaan juróom-ñaar romb Sidratul Muntaha dugg biir kër yàlla wa min xaaba xawsayni muniiru li rabbi wa muniiru li rabbi min xaaba xawsayni wa min xaaba xawsayni muniiru li rabbi wa muniiru aji leeral ji te mooy Rasulullah wa min xaaba xawsayni muniiru li rabbi maanaam jaar laak ma juru wa min xaaba xawsayni min xarfu jar xaaba xawsayni jar nañ ko min mandargay jaram kasra la ko fay ci mucc da ngay am waaw gi xafatif la nga ni wa muniiru aji leeral ji danaa jegeñ na fatadalla topp moo jegeñ min xaaba xawsayni ci diggante xalaat ñaari xojjam wa min xaaba xawsayni al muniiru li rabbi danaa fatadalla summa hudal maadiya muni summa xaasa topp mu làq moom Rasulullah almaaliya kawe ma ni bu ñu leen kenn ku ñu leen laaj ne la yow loo séq ak Rasulullah nga ni moo tax ñu bind ko loo séq ak Seydina Muhammad nga ni sama xol bi moom doo ko ma fees te bala nga xam ne bëgg koo wóor ñu roof la biir bàmmeel xoolal maa ngi lay wax gis nga biir bàmmeel benn sauvetage moo fa am mooy Rasulullah maa ngi lay wax mbir soo baree looy julli ci moom di def ay salaatu ala nabi salaatul faatihi boo deewee sax du lekk sa yàpp yaa dañuy branché aljana ci sa bàmmeel sa bar sax ngay bég naan yàlla waroon naa teel a ñëw ndax mbég ki teraanga ga nekk bar sax am na ñoo xam ne boo leen waxoon ni ma jox leen ay mille milliards ngeen dil si waat ci àddina ñu lànk ndax mbég te gënu nekkee mbokk yi maa ngi leen di wax
seen xol yii jël leen ko jox rasulullah oto yii départ rëg-rëg gi jëm Tiwaawan rëg-rëg gi jëm Tuubaa rëg-rëg gi départ dem Nimzaan bi dem Kawlax rëg-rëg gi nekk ci biir réew mi kilifa diine ku ne nu seeti la ñàkk sa ko ci yow ñoom bëgguñu woon kenn sopp nu woon kenn liggéeyuluñu kenn ku dul rasulullah mahabbatu nee na boo bëggee barke bëgg rasulullah mahabbatu am nee na bëgg njool Makka barke la boo ko bëggee di julli ci moom da ngay am barke lu takk ci yow am barke waaye boo bëggee sécurité mooy kóolute bëgg rahmatu so ca si normal sa xol bëggal Seydina Muhammad wa taksu min al-anwaar man kaana aariya waaye bii gën a neex mooy bu fekkee amoo leer nga yëg ni amoo leer alxaaji Mouhamadul Mansour nee na bëggal Seydina Muhammad yàlla ci boppam moo lay woddu ay balaani leer xoolal wa taksu dañuy woddu man képp koo xam ni kaana nekk aariya di aji rafle minal anwaari ci ay leer soo raflee leer nga bëgg leer ci sa biir dina bëgg rasulullah yàllaay jël ay malaat ni leer de la ko wottu yow mi bëgg Seydina Muhammad kooku nabi nee na ku nu soloo la ñeel na ko tëbbul fanaay bay na boo leen ngëneel yi yàlla jël na ko jox rasulullah yi boo ndax ku bëgg ngëneel bëggal rasulullah yi nee na ay ngëneelam ak yoon Makka fawaadiluhu ay ngëneelam tasri dana xeeb alxuyuus taw alhawaamiya bay aji dotti nee na taw buy dotti di sotti ko noonu taw bi sotti ko bis bu ñëw baykat yi kontaan nee na ngëneelu Seydina Muhammad lay toppandoo wal Mustafa al Muxtaar nee na moom la yàlla tànn wal Mustafa moom la yàlla tànn al Muxtaar kadi ko nu tànn moom rasulillahi bad ak ci tàmbali wa maxtama ak mujj bi xatama Allah risalatahu muni bihi ci daraja rasulillahi xatama la mottali allahu yàlla ar risalata yónnent yi kaste nu bu ci Mustafa la yow góor ga Serigne Maodo si ne yónnent bi fa min nii sadio ko de bàyyi wa adibil ulama ak nihriril kabir wal ihmis al bashir Oustaz Ibrahima Diop cheikh yi sa Serigne Serigne Maodo si borom yar ba borom xam-xam ba ati Serigne Maodo فلا تقسوا ابن عبد الله بالفضلاء دغلي من الكواكب يخفي هذا المعروف نينا فلا تقسوا المستوى خير خلق الله منزلة بالله يوجد دهواك الورى المقيال كرام الورى نيل فضل مسرعين له والفضل الى رسول الله خرار سجاب سلام سيدي خديم واخلي فلا تقسوا ابن عبد الله بالفضلاء xam nga lu xew amul kenn koy gën-gënlee wala nga koy yamalee ci gëneel ci doomu Abdoulaye ji di Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xoolal nee na biddiw si du ma bu feeñee ba génn rek yeneen biddiw yi suul innal kawaakiba yuxfiha sinin maanaam biddiw yi bu ñu baree am na biddiw boo xam ne bu génnee yeneen yëpp ndaw moo tax yeneen yonent yi ay prophète lañ ay kilifa lañ de waaye bi Moustapha génnee ñoom ñëpp ñu ci rangaloo ci ginnaaw Rasulullah sëñ Bamba ni raaman waraa nay la faddali musala nee na nit raama sàkku na al waraa mindii fii nay la faddali amul nga niil waaye bàyyi sëriñ Saliou ne wal fadlu gënee de xaraaru aji sax la inda Rasulullah ci Seydina Muhammad lu sëñ Maodo wax sëriñ Maodo si nee na fa minni Rasulullah فمني رسول الله سيرين مودوسي سيرين بني فمني رسول الله يا خير خلقي
min nii tukkee na ci man hajbali rasulallahi ndawalu yàlla bii kuy kooku mu ne yaa xayra xalqillah yow mi gën ci min jëfu yàlla yi salaatu wa taslimun yëfu xaali yafuqaani min duri nee na jàmm ak julli goo xam ne julli la salaatu ak salaam boo xam ne dafay kawe ci wurus burru sëriñ Maodo nee ma jox ko rasulullah sëriñ Maodo si nee na wa xubbun nee na cofeel wa shawqun ak beneen taw cofeel yakwiyaani ñuy ñaas jawaanihi samay bal jat man Hajj Malick shawahida imaanin waahidin mada dihri sëriñ Maodo si nee na uallimu ruuxi kulla yawmin mu'ammilan ziyaaratakum yaa saahibal wal amri jërëjëf Hajj Maodo xam naa doyuloo wax mbokk yi sunu mbëggeel ci yonent bi yàlla na ko yàlla gën a dolli moom sallallahu alayhi wa sallam toog naag saxaaba yi moom yonent bi nga xam ni boo déggee ki dëggu ki leen gën a dëggu moom saadiqul masduuq mooy rasulullah laaj leen benn laaj la leen laaj nii leen ndax su ma leen waxoon ni Faaris ñii yilif àddina Ruum ñii yilif àddina ndax su ma leen waxoon ni bés gi ñëw ngeen moom ko ndax di ngeen ma gëm xam nga nu mel boobu saxaaba yaa ngi dëkk ci ay néegu ñax ñee dëkk ci ay gratte-ciel yilif àddina mu mel ni rek sëriñ bi génn ne waa Sénégal ndax su ma leen waxoon ni bés ngi ñëw ngeen moom Amérique moom France ndax di ngeen ma gëm léegi xale yi ne sëriñ bi gis nga àddina sa ko boobu noonu la meloon Ruum ak Faaris a yilif àddina ñoom màkk ni saxaaba yi bés ngi ñëw ngeen moom Faaris moom Ruum saxaaba yi xoolante ndax lii mën naa ne na bi dem ab waa dàq leen Buwaatun mu dàq leen Usayr mu dàq leen Ghazwatu Safar mu dàq leen Badru Xitaal mu dàq leen Sulaymi mu dàq leen Qaynuqa mu dàq leen Sawix mu dàq leen Ghatafan mu dàq leen Buhraan mu dàq leen Hamra mu dàq leen Nadir mu dàq leen Riqa mu dàq leen Maw'id mu dàq leen Burmud mu dàq leen Muraysi mu dàq leen Ahzab mu dàq leen Hudaybiya mu dàq leen Taif mu dàq leen Tabuk mu dàq leen Xandax mu dàq leen Xaybar mu dàq leen moom Rasulullah l'islam tàmbalee ubbeeku frontière yi toj ñoom Makka yónnee ca buur ya yónnee Xaalid ibn Walid bani Ka'b ibn Najjaar tuubal réew ma ñii mu yónni leen fii ñii mu yónni leen fii 570 la gën a àddina 632 20 avril na bi dem ñu teg ñaari at Abubakar dee ci jamonoy Seydina Omar saxaaba yi nangu Ruum nangu Faaris yilif ko moom ko rëppëtal seeni naaru góor ba ci jàkkaam ja yeesal seen jàpp julli ñaari rakkaa ñu joxoñu ndoo ko ne ko wax nga dëgg yaa Rasulullah saadiqul masduuq mooy Muhammadu Rasulullah mbokk yi maa ngi ñaan bu déwee ne yàlla bu kenn manqué ajaasu bëgg na maa ngi ñaanal soppay Seydina Muhammad yi yàlla na yàlla yokk leen dëgër waaye damay ñaan rek sant bi bu kenn bougé ba sëriñ bi sànni kàddu waaye sëriñ bi du teggin sax may dem ci toogaayam waaye man ci mission laa ne ndax maa nga jëm nii Fatick waaye arabay wax ni alxurru xurru maa lam yatakallam gor la fii waxul te yàlla xam ni su ma ñëwuloon fii su ma tëddee du ma nelaw mukk ndax yëg gi ma yëg cofeel gi ngeen am ci noonu yéen du man ngeen sopp de man xam naa lépp da ngeen may nax rek yéen rasulaay doo ngeen bëgg cofeel gi ngeen am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo rogalaat ngeen am ko ci nun sama bàyyi ma ne woon pap palaa yi boo ci gën a bëgg man nga papa tufi
mun ma waxal ma ne ko ginaar gu ñu jëm teg ko ci palaat delloo koy nenam boobu it bëgg naa ko ma ne papa waxal ma ne ko papa ak suppu kànja mun waaye waxal waaye mun wax gis nga ceebu ko jax ba xonk bi boobu it bëgg naa ko moo ak sunu palaat bi suluxu ma ne ko papa suluxu it bëgg naa ko mun waaye waxal waaye ma ne ko ak maafe kànja gis nga maafe kànja bi bëgg naa ko mu ne ma man palaat yi nga ma waxal yëpp benn palaat moo ma ko dàq ma ne ko ban palaat la mu ne ma palaat bu ñuy wax yëpp mu ne ma doom fexeel yëg nit ñi mun ma gis nga boo àndeeg sa morom dàll bi dakk gestu bi nga koy gestu doon koo yëg kon yëgal nit ñi boo leen yëgee nu yëg la boo leen yëgul mu bala fi kon yéen yëg ngeen am tunun faaw lu ñu mën lu mu xam-xam ñu delloo leen ko Alaaji Mor nii ñi ku baax la ku leen fonk la ku leen sopp la ku leen bëgg la ñu yàgg lool nag ci jamono ay waajuram ba tey muy sunu lépp yal na yàlla barkeel ko Moussa Ibrahima bég nañu yal na yàlla dafa sunu mbiri àddina yàlla dafa sunu mbiri àllaaxira Serigne Thierno Sy mu Serigne Mame Mor Jàmm Sy kii Seydil Hadji Malick Gueye maama waaye am lu ko yàlla def Serigne bi daal crise bi damaa bëgg ku fi toog amee tànk na wér ku fi feebar na wér ku fi amee aajo na aajo bi faju ñi amagul borom kër am ko sëriñ bi xam naa la ñi amagul borom kër nu am ñii sëy yàlla barkeel seen sëy xale yi yàlla may leen liggéey ñiy jàng yàlla barkeel leen ñu war a def examen am d'office mention très honorable sëriñ bi ñaanal ñu war a bëgg tukki nanu tukki ñu amagul njaboot yàlla may leen ko yàlla defar suñu mbiri àddina defar suñu mbiri àllaaxira bu déwénee ne yàlla bu ngeen manqué yàlla na ngeen am jàmm dëkk bi am jàmm réew mi am jàmm ah man tamit ma am jàmm ni ah bu déwénee nag jàmm kon ñu jox sëriñ bi wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. bu leen ambassadeur Seydina Mouhamed oustaz yàlla fay la xol yëpp tooy dafa tabaarakallahu kàddu yooyu lott naa ci wax ko damay jox sëriñ dañ buub mu wax ko bu daanelee rek sëriñ bi joxe kàddoom def ñett man maa ko ñett forcé ko ne ko faaw nga jaar ci tànt bi waaye tànt bi sax taxu ko woon jóg dafa war a dem Cité Lamy programme Mass Fall di jël ci suñu rakk bii Cheikh Bira pour war a ànd ak moom foofu ma yëg ko ma woo ko téléphone ne ko mënuloo romb jotaay bi ndax am na fi ñoo xam ni say soppee maam la ñu te boo fi teewee sa teewaay bii mooy teewaayu kër Cheikh Seydi Hadji Malick waaye sa teewaay bii mooy teewaayu kër Cheikh Ahmadou Bamba fa tabarakallahu waaye maa ngi woon ci sëriñ bi bu ñëwee fii ñu ñett ko ne ko faaw nga jàdd fi donte la emploi du temps dafa chargé waaye mu tënk lépp jàdd fi sagal na nu njaboot kon Simaali yàlla na yàlla fay yàlla dundal fa yow sa teewaay ci jotaay bi yaakaaru ndax boo ñëwul woon bu saa faat en daane dañuy ñaan dem waaye fa tabaarakallaahu ñaan googu xabul biñ ci dagaan ijaaba biñ ci dagaan gëm nañu ni yow yaa ngi bëgg na ndax sa maam mooy Cheikh Seydi Hadji Malick kon boo teewee ci jotaay bi fii ci Daaru Salaam teew nga foo war a teew waaye teew nga ci ñoo xam ni sopp ñu tudd Cheikh Seydi Hadji Malick ma bëgg nga ñaanal sama way jubale Adja Ndeye Diop Adja kaay sëriñ bi defal la ñaan moom moo koy way ci teewaayu sëriñ bi ak ñoom sëriñ Abdou Sy ak Moustapha Seck tabaarakallaahu jàngkatu murid ñoom ñooy teew foofu amee jotaay bi comme ni mu demee woon daaw première édition maa ngi leen koy yëgal bu baax a baax xarit loo bëgg dina am yow di nga am ñeenti soxna de sëñ Kay ku ci bëgg borom kër ñëwal ne ma Diop am xataa meeri ku ci bëgg takkoo sax ku ci bëgg takkoo su ma ni Diop am meeri ah sa borom kër daa tukki da ngaa bëgg mu ñëw dina ñëw ci décembre 30 ans ne ma Diop am rek ku ma ni Diop am rek dina baax jàkkaar bàyyi leen lépp dem jàppale loolu nag mooy ngor fa tabaarakallaahu koo xam ne bi nga wootee dafa jël alalam ak tempsam ñëw bàyyi ko ci yow moom itam bu la soxlaa nga dem nga dimbali ko te jàppale Xaadim Samb kat mooy jàppale seen bopp ndax bi mu mënagul dara yoragul dara ci réew mi la leen taxawoon yi kon bu ngeen ko jàppalee ba mu am dara kon yéen kenn du leen jàppale kon bu ko defee Xaadim moom itam ñu koy ñaanal yàlla sàmm ko
moo xam li mu bëgg ci àddunaam bëgg ko ci gox bi muy ay projet yal na yàlla may ko lépp ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nga maam sa fa tabarakallahu jógee ba Dakar ñëw boobu ba léegi mi ngi toog moom itam tànku ñëw yi ak dellu yi yal na ko yàlla def muy tànku yiw ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Tidiane Sy Serigne Cheikh Tidiane Sy bu baax la fa tabarakallahu ku bëgg lii jag la boobu ba léegi ñu ngi ñuy woo di ñu orienté di ñu jox ay consignes ngir bëgg rek bis bi jag moom itam ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla sàmm ko léegi na ngeen def seen sañse yi nii ngeen ñëw fii laa dëkk soriwul ci wetu poste de santé instant bii ci tali Karom ànd ak Adja Ndeye Diop ngeen ñëw def seen sañse nii Oustaz Pape Hann moo koy waxtaan Baye Fall da baax moo koy way te bu Oustaz Pape Hann ñëwee bëgg naa ko di sa soppe waa Daaru Salaam ñi nga doon waxtaan lu bëgg déglu ñu ngi leen toog. maaleykum wa rahmatullah waa Daaru Salaam ñu ngi leen di nuyu di nuyu képp ku fi teew di góor ak jigéen di koy jiital ci sëriñ bi di barkeelu itam ci suñu góor bu tedd gi borom 125 ans yi moo xam ne barke kese la di nuyu ñu organiser jataay bi madame la présidente ak borom këram bee di sama turandoo ci Ahmed Tidiane Sy di nuyu délégation aussi bi ñu àndal Saliou Niane mi jiite ko Demba Diallo Abou Ndiaye ak Idrissa Mbodj di nuyu jataay bi yëpp mu mel ne suñu kàddu du gudd Xaadim Sam moo waroon wax waaye amaat yeneen yitte moo am moo tax waxul kon na tuuti ni ci ñun sax ñu koy wax waaye li soxna si wax présidente wax léegi rek ci xaadim social parce que jàppale doomu aadama yi dimbali doomu aadama yi di dem ci xew yi di dëj wala muy nit xewu bànneex te itam du noppalu fenn fu mu toll moom fay tax ñëpp xam na ko il travaille efficacement le tout dans l'effacement le tubaab bi wax li muy liggéey du koy def lépp da koy def pour jëriñ doomu aadama mooy jëriñoo waaye mbokk yi jataay bi mel nii dafa raar jataay boo xam ni yàlla di wax yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu ba muy àgg man yàlla dama leen a bind yoon doomu aadama ngeen nekk góor nekk jigéen ngeen nekk ay xeet nekk ay peuple nekk ay nit ñu ñuul nekk nit ñu weex nekk ay chinois nekk ay japonais nekk ay séeréer nekk ay tukulóor nekk ay bambara nekk ay américain nekk ay anglais yëpp maa leen bind man yàlla waaye kenn laa ci amal affaire mooy ki nga xam ne xolam maa ca nekk kon donc li ñu def tey murit tiijaan xaadir lépp daje fi xamoo kan moo ci murit xamoo kan mooy tiijaan xamoo kan mooy xaadir ñëpp way ñëpp wax kooku yàlla rek moo ko mën a am fii ci jataay bi jataay bi xamoo te parce que ñëpp wax kenn ku ne def nga li nga war a def te loolu mooy dëgg ku leen xaq walaw kaana ala nafsika walaw kaana murran dëgg boo ko dee wax bul xool sax bu la dee reen wax kon nag li ñu wax tey ak li ñu fi yële ci xam-xam yàlla na ko jariñoo te Daaru Salaam li ko mbokk mi waxee léegi dëkku goxu jàmm la mooy tur wi dañoo bëgg loolu sax te feeñ na fii waaye na man jigéen ñi laa faral lu tax biñ fi dee laaj jigéen ñi jóg bi ñu dee def xaadir jigéen ñi doon fecc bi ñu doon wax jigéen murit yi jigéen ñi doon joxe bu ñu wax tiyaan yi jigéen ñi kan jigéen ñi ñoom la te mbooloo moo dem te jigéen ñi barewuñ fa amuñu fa xam ne mbooloo ma dara du fa nekk te sajarati bela li wala samrati day mel ne garab bu amul meññ amul ker danaa yëg rek waaye nag góor yéen a fa bàyyi waaye ne jigéen ñi ñoom la kan dañuy nuyoo di leen waxaat rek ñun tuuti nañ ci wax bi ndax suñu président bii di Saliou Niane moo waroon wax ndax li may wax rek moom ak ñi ma àndal di koy carotte lañu yore jigéen ñi laay laaj carotte di ko couleur am ni muy mel ci nekk ci tool yi orange day orange bu ñëwee ci marché bi day orange bu demee ci cin li day orange de buñ ko yekkee day orange kooku mooy jikkoy sama ko gars lekkee day orange buñ ko lekkee day orange te doonu changé kon daal dañuy ñaan daal li Oustaz Hann wax léegi yàlla bu kenn manqué déwén bu déwénee ñëpp nañ teew ba teewaale seen njaboot suñu bàyyi bii am 100 ans yu tegal yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba mu fekk waat ko yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def
waaye di delluwaat nit ñi ni leen fii bi ñu fi dee ñëw du ñu yor dara ku juddu doo yor yëre te da lay sànq loo indi ci alal boo dee dem da nga fiy bàyyi lu kër rafet da nga fiy bàyyi lu oto rafet da nga fiy bàyyi boo dee dem doo yóbbaale dara boo demee ba génn àdduna néew ngay tudd boo juddoo nekk liir boo génn àdduna tudd néew kenn tur amu fi kon nag nañ di bàyyi xel ni itam nous sommes dañoo ñëw fii faible bu dee dem dañuy faiblaat kon ni fii day jeex ñoo fee liggéey lu dul jeex ba su ëllëgee bu ñu demee fu dul jeex am fu dul jeex te mooy àllaaxira te nag nañ fonkaat suñu bopp nañ jaamu yàlla nañ bëggante nañ soppante nañ sottante xalaat te itam defaraat suñu gox bii muy Daaru Salaam bu mu gën ci koñ yi Daaru Salaam yàlla na raw ci koñ yi si tous les plans école bi ñu dégg yàlla na nekk école de l' excellence admission yi bari fi ci am sixième seen bële yàlla boo ñi fa nekk ñëpp am BFM jigéen ñi ku ci amul borom kër yàlla na ko yàlla jox góor ñi ku ci amul soxna yàlla na ko yàlla def yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def lépp lu ñu yóbbu te mu gën ci ñun yàlla na ko yàlla defal lu sore yàlla na ko yàlla jegeel lu diis yàlla na ko yàlla oyofal mbooloo mi ñu fa àndee yàlla bu mu gis kenn gis lu mu ragal ci àddunaam yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf yu am solo yoo xam ni lépp alquran kon yàlla nañu yàlla may dégg ak toog lii day feeñal rek ni xayru umuri xawaatimuha li gën ca mbir mooy mujjantal bi jamono fi ñu toll nii tembe ci mujjantal bi ci la waa may teraanga yëpp di dotte kon yàlla nañu yàlla may mu fekk déwén yàlla na lii nekk jaamu yàlla bu yàlla di nangu si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngeen من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا yu gàtt lay doon koo xamul noo koy def nam nga defa tax Serigne Thierno Sy ñu ngi lay ziyaara di ñaan suñu borom guddal sa fan yokk la bu baax ba li nga naan yéene ko liggéeyal lislaam sunu borom dëpp la kàttan ba nga defee ko ni nga ko bëggee ci barke Seydi Hadji Malick sa maam dafa am baat bu ñuy juum ñun géwël dañu naan man ngaa xew li luye ay 16 man ngaa xew li jënd nag man ngaa xewle defar carte invitation invité doomu aadama yi man ngaa xewle woo waxtaankat bi neexal ko mu wax man ngaa xewle woo géwël bi mu way la waaye doomu aadama kenn du ko luye loolu la ñuy wax loolu njuumte gënu ko rëy doomu aadama des na ko luye doomu aadama des na ko luye exemple Pape Makumba Aan mi fi jógee lan moo leen boole ak moom ba mu teewal leen cofeel ak teraanga moom ngeen ko luyee moo tax mu ñëw nee nga léegi ndëri mbay Pape Cuun Njaay nangam kóllëre googu mu topp ba ñëw kóllëre ga moo leen luyee seen digganteeg moom ba moo tax mu naan diw bisam su ma ci demul nan la koy gisee su ma xëy suba su ma ko gisee nan laay def la leen boole mooy li la luye ak nit ki lan la Serigne Mbaye Jaxate wax teraanga nga yeewe asgor pinti pantagama koo teral koo toroxal toxal nga ko lan moo sabab ñu teew seen jotaay bii ni ngeen ñu def ndax dana bokkoñ ngeen bàyyi lu xel lool bur leen nuyoo ngeen fay bu ngeen rombee jox nu wàccuwaay le 13 tey li ci xew ci programme koo gis mu toog ci sa baas 10 minutes wallahi alazim jox na la cër fi ma war a waxtaane ji léegi Cheikh Diop Mbaye moo fay jàng alaaji mu mi fa mu war a jàngi kay jàng ma ngay ñaan ni nga koy woo téléphone Ibrahima fii mu toog li ko xaar tey ciy bis dafa xamul nu mu leen di def mooy lan seen jikkoo ku luyee ba mënta dem Ibrahima bii
li koy xaar ci bis tey waaye seen jikko moo ko luwee mënta génn waaye man dama am benn habitude bu nu tàntee woote ñëpp daje sëriñ bi nanu jàngale doon ci benn leçon nit ñi yóbbaale jërëjëf yow mi doon wax sànq wax ji gàtt na waaye wax dëgg lu am solo ah ñi naan ñëpp xam naa li tax ñu naan moom waaw bu ñu wootee bu ñu tàntee dajale ñëpp ba nu ñëw na leçon génn ñu yóbbaale ko waaw Serigne Dame Abdourahmane Lo dafa seet si Mamor Diarra borom saam Mamor Diarra bàyyi ko ba muy dem mu sëñ Mbàkke Buso mu bind ci suuf ñetti laa ñoom ñaar ñu génn comme yéen ñaar alaaji bu kat dafa bind laa ci suuf ñetti yoon ndëri bay luy laa kii ne ko Ibrahima luy laa mu ne nañ ko ko laaji ñoom ñaar ñu duggaat ñu ko sëriñ bi ñun kat bi nga waxtaanee ñun ba ñuy génn dañoo gis nga bind ci suuf ñetti laa yooyu mooy lan borom saam ni leen laa bu njëkk bi mooy laa najaata minal xalqi nit ñi kenn mënta mucc ci ñoom boo defee nu wax boo deful nu wax defal lu baax buñ ko waxee nga wàcc buñ ko waxul ñoom la soxnas bis bi nga wootee am na ñu naan dañu dajale xaalis am na ñu naan trésorier bi mi ngi sañse rek fan yi est-ce que du xaalis bi moo dugg am na ku toog ca gannaaw naan bis bi du dem am na ku naan du neex am na koo xam ne naan da ngeen a ngi sal bu leen loolu intéressé li leen war a intéressé mooy seen diggante ak seen borom seede leen ko rek nit ñi laa wax laa bu njëkk ba mu wax mooy ne nit ñi kenn mënta mucc ci ñoom soo defee ñu wax boo deful nu wax defal buñ ko waxee ñoom la buñ ko waxul ko des ak yàlla ndax nit ñi moom koo mën a doon mënoo fexe ba ñu wax lan la Serigne Bay Jaxate wax nit ñi nga gis jaruñoo waxal jaruñoo defal loo man di def yow dee ko def ngir yàlla daal loo wax waxit ñuy wax lu bon loo def defit ñuy def lu bon loo soññ ñuy saxaar mbaa sax mu fay nit ñi kon looy def na yàlla ñaareelu laa bi mu ne ko laa najaata minal xalq ñetteel ba pour ma tënk ko laa firaara anil mawti dee kenn mënu koo daw waaw kenn mënu koo daw waaw koo dégg ñu la dee na tay ko bëgg ko waaju ko dee ko bett moo tax seen Bay Jaxate yëkkati loxoom daal ni koo gis mu reew wala mu bew préparé wul dee fàtte ka bon fàtte dee rek kay waral nit a bew budul ko nag fàtte dee kenn dootu reew ak a bew budul ko nag fàtte dee kenn dootu am lu ko saf kenn dootu am lu ko soofit dee waral ku ne sew daal ni koo xam ne xam nga ni dee gaagee di dàq di ñëw ni nemm rek la war tey jéem a daw yëfi daw ñun ko yëfi daw luñ koy dawee mu ni tuubu mooy ak yaru moo war képp koo mën a gis dee gaa ngi dàqee te lay daf ñëpp kenn du ko raw wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Alaaji wax na dëgg boo dajalee nit ñi ba ñu teew faa nga jox leen leçon waaye tey waa Daaru Salaam seen jotaay bi niilul ku ne xam na ni oustaz Pape Hann bi mu taxawee fii sànq xam-xam rek la doon jël ñun jàng nañ ci naxwu loo xam ni gëjoon nañ koo nafar kon yàlla fay ko bépp yiw te ñun ñi ko xam miin ko xam na ni coful bis bi waaye li daje ci kanamam ci ay ngant te sunu yaay yi nangul ko moo waral lii yëpp waaye kon waa Daaru Salaam yéen bu ngeen taxawee ci seen kanam borom mu ni leen jotaay ba ngeen woote woon yéen woote ngeen wàccoo ngeen ak nit ñi taggal ngeen leen yonent bi wax ngeen leen xam-xam li ci des nag nit ñi la concerné kon yàlla doon tawfeex sëriñ bi nag yow la ñuy jox nga mottali kàddu yëpp def ñaan yow nag Alaaji Maalik mooy sa maam boo ñaanee dina nangu ndax jaan ju ndaw ak jaan ju mag a yem bu la ci màtt dañ lay dugg te yi moom moo ji baaba moo ji kenn ku soit alpha bi nga bon a tax kon yow la ñuy jox waaw waggum suuf bu daanoo ci kàmb tuxuwul daa ñibbi kon sëriñ bi te la daloon imaam ba dalu la imaam bi daa xëy dem kaamil sëñ ngañ kaamil bi yegg ñu jox ko 50 000 neexalee ko
mu génn xëcc ñeenti nit ñi mu àndaloon jox leen ku ne 1000 francs jël 46 000 yi def ci poosam julli siwul tisbaar julli siwul tàkkusaan ba timis mu ñëw julli si gaa yi jiital ko leqaamal ko mu ni allahu akbar tari fatiha tari ina anzalnaahu ki ëpp fulla ci ñi demoon ci kaamil bi ne ko subhanallah mu tariwaat nii laa fi Quraysh waa ji ne ko waat subhanallah mu tariwaat naasi waa ji ne ko waat subhanallah mu tudd ne ko baal ma fan laa juumee mu ne ko ci suba ci séddale bi bismillah waaleykum wa rahmatullah nee na ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di kontaan lool ci jotaay bu rafet bi wa Daaru Salaam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan yàlla yàggal taxawaay bi tàggatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallah alxaaji Mor Sarr moom suñu xarit la suñu lépp la waaye nag suñu kilifa la ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam oustaz Pape Samba lii mu def oustaz Ibrahima Diop Maodo lii mu def ci la ñàkk ki ñaan yam ndax fi mu ne jamono ji ñu toll nit ñi dañuy xëccoo ay nit ak ay mbooloo kon nag ku la mën a woo ba nga ñëw mënu la mbooloo maa ngi kooku mbooloo ñoru ko am na leneen lu ko ñor wax di nag dañu koy daaneel ndax suñu taxoon a jóg léegi nag ñu message ni 5 minutes moo tere jotaay ba tas waaye ñu yëg ni ki Pape Hann doon waxtaane fii mooy ki ngeen tàntal di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nag ba mu gënee nit ñi du tey li tax nag mooy ba mu dalee topp yàlla du léegi ndax dafa am juróomi maqaama yoo xam yàlla képp moo fa nekkoon dama fay nekk maqaama bu mujj boo jógee dem ca bare rasulillahi képp moo koy topp raahuutan wa laahuutan jabaruutan wa malakuutan wa naasuutan sayyidina Muhammad topp ko sirran wa ruuhan aqlan qalban wa nafsan kooku nag ba mu leen yi gën du tey moo tax sa sëriñ bi wax ni tayaqantu anni haimu fi jamaalihi waaye nag walim la faqad busirtu fihi min albarri ni ko kookoy kan mu ni habibu rasulillah xaadimu najdiyi abil faydi wal anwari wal qadri wal mayri tàllal leen ñu def fatiha salatul fatiha dugal leen ci aajo yëpp آمين آمين سبحان ربك رب العزة آمين آمين يا رب العالمين